la nga ñëw ak ñi nga xamante ne internet bi bàyyi la nga ñëw réew mi bàyyi la nga ñëw di dundee ñu ngi leen di bu baax a baax. waaw ñu ngi santaat yàlla bu baax di julli ci di sant suñu ñaari waajur di jiite ci kàddu bi aussi ñu gën a àdduna ñëpp yàlla yàlla yërëm leen xaar àjjana ñu tëdd hôpital yàlla yëkkati leen ñu caafete ginnaaw yàlla ñu caafete kanam aussi di nuyu waa golf bi nga xamante ni Guédiawaye 52 équipes yi fi nekk yëpp jeunesse bi suñu papa suñu yaay aussi di nuyu sama mbokku journaliste yi ngeen baal ñu situation bi mel nii parce que tamit kenn ku ci nekk rek lu daal sa xel ngay def bu fekkee daf leen a yàqal ñu ngi jégalu ngeen comprendre ñu bañ a merante ci dara parce que ñu yëpp am ensemble bisimilah. léegi saa kees ñu dugg ci question yi sama première question mooy Sa Thiès est-ce que xam nga ki muy bëreel Sa Thiès combat bi c'est le combat de ta carrière mais est-ce que ki ngay bëreel xam nga ko ki ngay bëreel dugg na sa kër ñaari yoon tey ndax combat revanche la Sa Thiès wala bëri wala Sa Thiès dafa war a bëri combat déclenchement parce que Sa Thiès dafa am fu mu jël bëtam teg ko fa wala Sa Thiès dafa war a jël dafa bëgg a jëli ci roi des arènes indil ko waa Guédiawaye comme ni ko Balla Gaye ni war a def. waaw ñu ngi santal yàlla bu baax a baax yàlla mi ñu may ñu tal ko fekkee ko may ñu tey ba ñu mën a bëri comme ça da ko ne xam na ni ba ñu bëri ñu bëriwul jégal ñu sax ñu fàttali ko ba ñu nekk xale di koy trop bu ñu yàlla may kattan aussi tamit may ñu loxo ñu bëri moom loolu sant yàlla bu baax a baax combat bi nag lu ne ñu ko ci dégg relance ak déclenché ak yëpp mais de toute façon man dama ko jël pour daan ko seeti leneen comme monsieur dafa am lu dafa am lu ma ñaanaloon. lan la la ñaanaloon. te loolu mu ñaanaloon dafa juum ci combat bi. dafa war a jël keneen ba pare ko koy jël. lu mu la ñaanal. dafa ma ñaanaloon ma doon champion. te nag ko nen man dama wax sama àdduna sama champion dama ci ma koy tàmbalee ci ma seen laa koy tàmbalee kon sama réew boobu yàlla may na ma. lan moo waral lool da nga koo xam wala da nga ko ñeme wala da nga ko liir moom amul seen li tax nga bëgg a jaarale sa carrière ci moom. encore daal moom laa gën a ñeme ak dof mbuur bi. moom nga gën a ñeme ko Bombardier. moom laa gën a ñeme ak dofu mbuur bi. ak dofu mbuur bi. voilà yaram. aw ma lu ma séen aw ma lu ma yéemu ma dara aw ma benn question. bëri bi ci commercial amoon dara loo ciy sikki sàkk. non dëgg yàlla. bu déggee tey amateur yi ñu ci bëri naan ndox du bàyyi yoonam Sa Thiès arbitre bu soufflé ba génn seen diggante mu commercial mu dagg ceeb bi loolu mbaa dina naagaloo ci combat. yéen ñëpp xam ngeen lu ci xale ak mag ñun ñii di ndaw li ñuy bëree bu ñu nekkee ndaw bu ñu nekkee mag duñ ko bëree. mënuñu ko suñu kattan may ñu ko dañu war a dëgg rek wàññi fi nekk rek mais naa bi sifflé incha allah génn suñu diggante. kon su ma la déggee bu baax yàgg na mobile yàgg na athlète yaa pour doole. ah mais boobu boo indee xale ak nag te am na seen dootul mat yooyu de. mobile ay maanaam tool entraînement. ça n'a rien à voir mag ak xale. mag mën naa liggéey lu xale mu liggéeyul. du dëgg. waaw am na seen dafa nekk ci mag yooyu la bokk. voilà am na zimbu fii macha allah waaye man ñu ma yor ñoo technique ñoo soxor bu ma ko bëree ñu yor la xaju ci kaw. donc bu nga séenee am na seen ci open press bi sax ci lan la. damaa gën a kontaan ak état bu mu yor. da nga gën a kontaan ndax état bi ma seen yor. Parel Niang Dakar Buzz. jërëjëf mbokk yi maa ngi nuyu di rafetlu organisation bi macha allah jaar na yoon ndax bu ñu ëppal presse bi la ak mbër mi wax dëgg yàlla ku fi ñoo xam ne jaar na yoon macha allah. Sa Thiès ma am ñaari question bi si njëkk mooy kenn ku ne xam ne ni Eumeu Sène mbër la moo xam ne day xeex ak laaw te yow bokk nga ci mbër yi nga xam ne nee nga baar bi bàccee waxoon moo téye li nga bëgg def ko mbaa yaa ngi xool di calculer xeex bi Eumeu Sène di xeex ndax bëri na mbër yu ko agressé mu contrôlé leen ku ci mel ne Tapha Tine mbër gi dégg dama toog rek question boobu dëgg la. bi ci jiitu mooy waxoon naa ko keroog ci point de presse bi nee naa la man duma Tapha Tine Tapha Tine du man. fi ma laajee dafa neex dafa nommé Real merci. beneen question bi moom. waaw boo ko paree moom nga baal ma. beneen bi des mooy man sama taxawaay ak taxawaayu Tapha Tine du benn sama bëre ak bëre Tapha Tine du benn kon mënuñoo comparer ci yooyu te man boo xoolee ñi dàq xeex yëpp damay bëre ak ñoom mais c'est rare ngay dégg ñu tuuti nañ ma wala laal nañ ma
bokkuñu man moom Tapha Tine moom moo gën a luuri moo ma gën a dig moom taxaw di ko dóor peut-être yomb na ndax balaa muy wàcc di yéeg mooy loolu waaye Sa Thiès xàcc sax mën ngaa féete ginnaaw tal ci suuf. sama benn question bi loolu gis nañ ne macha allah Modou Lo moo doon def mais bëri na combat yoo xam ne yaa ngi koy bëri di ci am dam te ci biir combat bi di ci def ay erreur te Eumeu Sène bokk na ci mbër yi gën a intelligent ci làmb ndax yaa ngi bàyyi xel ni kii ñooy bëreel ëppoo ko xelum bëreel te it moo la gën a yàgg ci làmb ci erreur yi nga daan def di ci daan expérience bi. man ñeme risque moo tax samay ndaw nee naa la maa ci gën a néew defet nit da ngay ñeme risque boo nekkee ndaw da ngay jël sa matuwaay tam sa fulla am sa fayda nga dem def li ngay def te ñi nga di tax naan gisoo leen seen erreur yëpp ma defet léegi yow xoolal yow loo ko mën a analyser ñi nga xamante ne ñoom ñoo gën a diig bëri parce que du ñu nangu ñu risque man dama nekk ndaw boo xamante ne lu ma sama bët may sama fit may na ma ko te lu ma ci gis ba xar ko dinaa ci dem te bu soobee yàlla ñu jëm dinaa tuur loolu. jërëjëf bismillah sa maa lay nuyu sama première question mooy sérénité bi nga àndal ci combat bi dañu gis sa combat ak Reug Reug élection bi dafa bëri ba ñu nekk sa ginnaaw yëpp dañu gis détermination yi kanam ak chance dañu gis nga ñëw Angleterre ànd ak Serigne lan la nga yëngu combat bi adversaire benn tour wala dafa am lu liggéey man nag yàlla moo ma nattu combat moom dama ko teg ci doomu dalaam xam nga bu la yàlla dimbalee nga am ay coach yu baax yu mën a liggéey yoo xamante ni boo respecté ku ci mel ni ji Khadim Boxeur Lamine Golo école de lutte Balla Gaye parce que ñun